asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul dooli dal dooli wér dooli jàmm dooli naataange si réew mi tey nag dañu ñëw si mbir mu am solo si mbiru hépatite dama fay am ñaari cas tey ku njëkk ki benn soxna la xam naa ne mu njëkk a jàll sànq sax moom dafa ñëw xawoon inquiété wu ni ma daal suma borom kër dafa am hépatite ma xaw a ragal ni daal am naa ko ma tiit ndax dañ ma koy soog a may ma koy soog a wax man ko nag daalal sa xel loolu jarul tiit ndax nee na ma sax wujjam aawa bi amu ko def na si amu ko ma ne ko loolu lay wan ni gaawul wàllu say aawa bi mu def ak moom ay at dëggam wàllu ko yow mii soog a ñëw mën nga am chance mu bañ la ko wàll mais li gën a wóor rek defal test bi ndax mën na wàll ko mën na bañ a wàll say mais gaawul ndax hépatite moom si deret la gën a gaaw wàlle ndax man bari na ay couple yi may recevoir fii ku góor ki am ko ku jigéen ki amu ko wala ku jigéen ki am ko ku góor ki amu te ñu ngi sëy normalement kon loolu dafay delloo rek ni hépatite du bu ko sa jëkkër amee impérativement wàll na la ko déedéet am na ay cas yoo xamante ne du wàlle kon yooyu ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax nee naa ko nag defal test bi boo ko amee nga traité wu soo ko amul nga def vaccin bi nga xam ne laa sa xel dina gën a dal comme da ngay am looy sigi sàkk voilà loolu laa ko conseillé deuxième cas moom laa toogal nii kii malade baa ngi nii toog sax demagul donc comme dañuy jël nii dans l'anonymat du ñu mën a tudd tur wala dara mais moom dafa dem def hépatite bi hépatite bi génnee échographie bi mu def dama leen koy liiral nii ngeen koy lire ak man en même temps conclusion baa ngi nii foie de taille normale à contour régulier siège de multiples formations micronodulaires hyperéchogène en faveur d'une hépatopathie chronique d'allure cirrhotique cirrhose nag ma taxaw fi bu ngeen ko déggee mooy étape bi nga xam ne moom jiitu tuuti cancer maanaam boo si jógee rek si cancer ngay dugg mooy foie boo xamante ni daal li ma la mën a wax mooy dafa fibrosé dafa commencé di yàqu cellules yi di def fibrose te la fibrose est irréversible kon ni ma leen ko mën a waxee maanaam dañ ni ko yow SARS hépatite bi tax na SARS am ay donj yi nag cirrhose la maanaam dem na ba weesu fibrose mi ngi si cirrhose daanaka jigéen ak cancer fi mu nekk nii kon xam nga ni cirrhose c'est irréversible boo ko see am du lu ñu mën a soppi li ñu mën xëy na protéger si bala cellules yi nga xam ne amagu ko ñu mën ko aar ba du ko am mais bi ma xoolee loolu ma def loolu ma ne ko ma xool analyse yi nga def ma xool gis ngeen ni transaminase yi gis ngeen ASAT bi mi ngi si 18 te norme yi mi ngi nii inférieur à 35 lañ la wax ASAT bi nekk 31 norme yi inférieur 15-40 lañ def kon ma xam ne lii te bu fekkoon foie dafa am problème déjà transit day commencé yëg loolu doyul ma xool charge virale bi mu def moom di gis nii quantification bi ngi nii 243 UI la xam nga lii du dara par rapport ak valeur bi nga xam ni mooy war a inquiéter nit donc loolu vraiment du dara nit ñëw na fii am benn charge virale bu nekkoon 110 millions si diiru 6 mois ñu wàcce ko ba mu nekk 405 kon boo ñëwee am 243 damay jàpp ne du dara te bu doon xëy na fees ba commencé soppeeku dina gën a yéeg nii loolu moo ma poussé ma ne ko dama def beneen échographie contrôle mu def ko feneen gis ngeen ma liiral leen ko mi ngi nii écho baa ngi nii voilà foie li mu génn mi ngi nii foie de taille normale non dysmorphique sans lésion focale absence de lésion suspecte décelée maanaam absence de signe d'hypertension portale tronc porte et veine splénique de calibre normaux sans réseau variceux périportal échographie abdominale normale jeex na wax amul dara lu suspect lu ñu gis muy donj muy leen lu ni sa resam loolu échographie génne kon kii jàpp nañ ni normal c'est que conclusion mi ngi ni échographie abdominale normale kon foie am amul benn problème heure yi nag laay bañ ñu bëri mu leen di dal kon suñu la waxatee da nga am hépatite ne da nga am yenn jafe-jafe bala ngay tiit wala ngay inquiété wu demal si beneen hôpital ñu seetaat la ndax gars yi dañuy jum des fois lii dama ko doon indi pour yeesi nit ñi tuuti ñu xam ne daal yàlla mooy joxe tawat yàlla mooy wéral hépatite feebar yëpp boo fajoo mën ngaa wér si kàttanu yàlla te ñu bañ di gaaw a tiit jërëjëf mais nag war nañu xoolaat vraiment surtout sanitaire yi ñuy yor gëstu beeg yooyu ñuy xoolaat vraiment ñi ñuy jox mbir yi donc loolu daal vraiment heure yu mel nii baaxul ndax mën na tiitloo nit mën na jaaxleloo nit mën na indi leneen aussi jërëjëf